Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon won nan ngeen di def ba nëbb seen turu wifi bi ba nga xam ne kenn du mën a xam ndax seen kër am na wifi wala wan en tout cas kenn du ko xam léegi nag bii yoon ñu ngi utiliser Livebox free bi nga xam ne moom lay Orange di joxe voilà Livebox free bi la ñuy utiliser bii yoon léegi nag lan mooy njëriñu nëbb wifi njëriñ bi nag leer na la soo ko defee tey dina tax kenn du xam ne wifi am na ci kër gi kenn du la sonal ak jox ma mot de passe beeg yu kenn xamul yooyu noonu voilà kër gi wifi bi kenn du ko xam tant que waxoo ko soo ko waxulee kenn daal kenn du ko xam léegi pour nga def ko nag lu yomb la da ngay ubbi navigateur bi soo ko ubbee nga bind 192.168.1.1 léegi nga bës valider soo ko bësee nag ba pare fii nii soo ko xoolee dina am mot de passe bu mu lay laaj. su la ko laajee mu ngi ci ginnaaw modem bi fekkee mosoo koo changé fekkee mos nga koo changé nag nga def li nga xam ne moom mooy coordonnées yu bees ñun mos na koo changé ba pare donc dañuy def coordonnées yu bees léegi soo ko defee pare nga def authentifier ñu xaar tuuti voilà léegi nag soo authentifier ba pare mooy nga connecté ba pare da ngay ñëw fii nga bës réseau local léegi soo ñëwee ci réseau local nga jëm ci koñ bi nii da nga def gis WLAN fii. soo gisee WLAN nga wàcc bi ci suuf da nga gis configuration WLAN voilà léegi fii soo gisee am na fu muy def SSID bi mooy SSID header nga topp ligne bi da nga gis fii da koo désactiver da nga koy activer léegi soo ko activer ba pare nga ñëw fii ci koñ bi da ngay gis bouton appliquer nga bës appliquer soo ko bësee rek sa turu wifi bi dootu feeñ léegi keneen ku ñëw nga bëgg koo dugal nan ngay def da ngay dem ci sa réseau fi da ngay gis ajouter un wifi fii nga koy gis wala ci bouton yi voilà soit nga bës ci bouton bi mooy menu bi fii da nga gis ajouter un réseau wala fii nii ça dépend ci marque bi nga yor da nga gis ajouter un réseau léegi su boobaay soo fa bësee rek ci turu wifi bi ngay bind xam nga ñu suñ turu wifi bi famille la ba léegi nga def famille léegi pour nga dugal mot de passe bi nag da ngay ñëw fii ci type de sécurité bi nga bës bi ñuy wax WPA2 bi moom ngay bës léegi soo ko bësee mu laaj la mot de passe nga dugal mot de passe wifi bi léegi soo ko dugalee rek automatiquement da ngay gis waa ji connecté mais su taalee wifi bi fekkee musul dugg ci connexion bi du mës a gis wifi voilà jaa ngeen jëf sama gars yi fi la ñuy yemale vidéo bi tey fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen partager ak seen gars yi jaa ngeen jëf